salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët seen bëgte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxir lu waral suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëw ci koo xam ne que du leen doyal ci moom duñ doyal ci moom ndax émission am day neex day tàng jër moom nag war nañ xool ba xam jinne ko jox xaalis wala dafa for xaalis dafa for kalpe tubaab wala moom daal sëriñ bi ci almadi lañ koy wax rek koy laajte rek ne sëriñ bi ci almadi mooy sëriñ Modou Guèye diwaan Silla ñëwoon nañ fi yoon ba def émission yàggul doyluñ ci moom ngeen soxlawaat émission am ngeen seede ne ragal na yàlla maandu na jëlul engagement jëlul place su yàlla te tamit bàyyiwut ak lépp yàlla di encaissé lim man daal wóolu na ci boppam bu baax a baax lim mënul mun a lii du domaine am sëriñ Modou Guèye diwaan Silla yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wër nga këpp bi lay seetaan. bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim taxa sant bi nges ne suradiq ahamun wali yu xayka yaa wa taxarat bi say fi nansati saqakon samay xun tan masala yaa wa tadrat bi durxil wiqayati alahun xaq xawlakaloo yaa wa daxaltu fi ken fil kifayati yeesum kuntal ka yaa min charri kulli insin wa jinnin wa seytaanin maridin Serigne Cheikh maa ngi nuyu xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké Bachir di nuyu nag sama sang bi nga xam ne awma lu dul moom Serigne Modou Kara Sylla di nuyu it sama waa télé man benn télé rek laa am muy Tektal TV. Tektal TV waaw télé bi wóor. télé bi nga xam ne moo wóor. te it mooy télé bu dëggu. télé boo xam ne télé bu am solo la ndax mbir moom bu wóoree rek ña ko jiite ñoo wóor. moo tax man Tektal mooy sama télé. Tektal mooy suñ télé. mooy sama télé. kii seetaan tamit nee na Tektal mooy télé. Tektal mooy télé waaw. kon abonné Tektal moom doo ci fay dara abonné nag dun la ci neexal comme neex abonneel comme neex bul abonné njëriñ lan yor dugg ci YouTube bi bés Tektal TV nga abonné bés kolos bi bés kolos bi émission bu ñëw nga am ko abonné Tektal nag duñ ci forcer kenn ndax njëriñ lan yor te àdduna nuy wër boobu bu weesoo suñ page Facebook bi tamit Tektal TV l'officiel ñëpp nangu na ne page Facebook bi est-ce que bu doonul bépp doole ci Sénégal loolu moom yéen a ko waxal seen bopp te ku dugg vérifier xam ne lii lu am la Tektal TV l'officiel ci Facebook bi TikTok bi Cheikh Talif ñun yoruñu ay vidéo jàmbur bu romb rek dugal ci TikTok bi TikTok bu am qualité Cheikh Talif nga xam ne ko tamit duñ jëlub sëriñ mu def vidéo rek ñu fa déet ko def émission ñu xool la ci am solo ñu jukki ko dugal ko ci biir TikTok bi Instagram Cheikh Talif wala Tektal TV foo lamb daj ñu njëriñ rek lan yor mais même boo abonné wu dugal ci YouTube bi rek nga bind Tektal TV di nga gis suñu bagage fu mu toll bu baax a baax a baax a baax sëñ Modou Guèye diwaan Silla gis nañ ne dëkk bi actualité bi mooy coow bi bari na léeg-léeg ab sëriñ jub lool di def li ko war léegi ab sëriñ dëng lool wàcc yoonam léeg-léeg ab sëriñ di sérieux léeg-léeg ab sëriñ doon comédien te bu nuy maas noonu gi dañuy maas noonu gi léegi xoole la keneen ku ñàkk fayda ni muy doxale yow mi am ful la ñu xoole la bët boobu ba léeg-léeg da ngay rejeter ay client nit ki commencé wax rek nga teel ko teel sa xaalis mënumaa xeetu ñàkk wax bu neex boobu te li ko waral mooy sëriñ buy def lu dul yoon ban soññee nga mën a def ci métier bi balaa ngay continuer. waaw soññee bi ma mën a soññee man day dama nekk koo xam ne ku jafe ci sëriñ si laa. ndax sëriñ si ne ci internet bi amu ci kenn ku ma taxaw na sama xarit la. ndax man comme ni ma la waxoon rek xarit dama koy tànn. ndax bëgguma ñu yab mukk nit mukk di ma yabaale. bëgguma loolu. tey nit heure bu leen séenee rek jàpp nañ ne sénégalais moo demee noonu heure bu la séenee nit rek jàpp nañ ne mel rek nga mel. addina nag la ma ko doon waxee rek laay waxaat tey du ji dafa nekk loo xam si ni yàggul. yaakaar naa dama ko wax sama benn waaye bu nekk ca bitim réew ne ko foofu de yéen bu ngeen fi nekkee ñun ñu ne fii dañoo war di leen dimbale. ñu dem kattan. waaye nag man am na loolu maa ngi koy dégg ba léegi dama yaakaar sax ne amul dama yaakaar ne nit ñi mu wut a jël. alali jàmbur ba pare di ko boole loolu yaakaar naa doomu aadama ñëwu ko man. dama yem ci dégg-dégg rek laa ci am. ndax man defe naa ne nit ñi mu wut loolu. ni ngi am de. xam nga sëriñ nag problème bi ci am mooy affaire sëriñ nekkul affaire sant wala mbubb wala xeet yooyu. sëriñ lu ñuy jàng la loo xam ne da nga koy man bañ koo mënantu nag waaw. xam nga nee naa la man na ma doon waxee bu njëkk rek laa lay waxee
waaw macha allah. kenn ku ma mën a régler ku ma mën a wax ci Sénégal dara loo xam si ni lu débordé la amul. musuma lekk alali kenn ci ay caaxaan. te it fu ma bëgg a génn dama fay génn dem kenn mënu maa tey dem fi ma bëgg a dem. bi ki tegewaat tamit sëriñ ci moom comme man ñu ci bari du ma mën a wax ci seen biir ndax man li ma nekk rek laa gën a xam. ak li ma doon rek laa gën a xam. te doy na la. tey doy na ma sëkk. man daal danaa fexe ba daal xam naa ne yow mi nga xam ne yow yàlla boole na ma ak yow na ma la ko waxoon laa la koy waxaat rek nit du la woo mukk kalaame la ak man. ci kattanu yàlla. ci kattanu yàlla. waaw. macha allah kooku mooy sëñ Modou Gueye Diwane Sylla doon koo xam nag ay waxam ak yëpp ragal yàlla def ciy feeñ bu baax a baax a baax ak jëfam kon bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci saal bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal ci biir Tektal TV ñi nekk ci Europe ñu ngi yokk seen téléphone bu baax a baax wala seen télé ñi nekk ci métro bi nag ñun denda sax ngi leen jàppee dof li ko waral mooy seetaan Tektal moo neex te dafa am njëriñ defal 77 872 41 94 77 872 41 94 77 872 nag 8 la ak 7 ak 2 pour ku déggul daaj 41 4 ak 1 94 9 ak 4 kon 872 41 94 numéro bi am na WhatsApp bind bi leer na mi ngi noonu nga def beneen bi 76 329 50 99 numéro bi nag depuis muy nekk daara ji la ko yor ba léegi sensé wul ak moom kon mooy war ne dëgg rek am solo 76 329 50 99 Serigne Modou Gueye Diwane Sylla nekk ci Almadi fi nga nekk ci Almadi boo koy tegtalaat nan la mel nga dis ko soxla mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp waaw fi nga nekk ci Almadi. bu ñëwee ba pharmacie di Mamel rek. waaw. bu wootee rek dañ ko tegtal fi mu ñëw incha allah. pharmacie Mamel rek. ci kàttanu yàlla incha allah. incha allah léegi ñuy jàpp ne da ngaa for xaalis for kalfe tubaab jënd lay jox wala parce que sëriñ si moom ñi ci ëpp ñenn ñi ay jàmm gën ay Malika ay Fass Mbao ay. Cheikh Pout ay sebi xotaan la di dëkki quoi. Cheikh yow nga nekk Almadi waaw. xam nga yow xamante nañ ma yow. maa ma dalee tey ay millions léegi day bëgg a yàgg. xam nga dama ne la am na xeetu xam-xam yoo xam ne si nii. waaw. man sama jëmm jaaxaluma de. waaw nit ki ñëw ci man di ñaanlu rek moo ma jaral sonn mais man sama jëmm. waaw nee naa la li ma war a may xaalis man téye naa ko ba pare loolu jaaxaluma man sama yëfi bopp parce que tiitalu mais foroo kalbe tubaab kon li woon. non non for ma kalpe mais am naa loo xam ne li ma la wax sëñ bu dëkk Almadi nag sa ay loo xam ne moo may tàggatal li nga xam ne moo may tàggatal xaalis loolu moo may fajal aajo yi nit ñi moo leen fajal kooku neex na xarit la amut dem dikk xam nga tey beneen sëriñ bu dëkk Almadi tamit nga def ma signe booy nga def émission wan ne Almadi nga dëkk ma fekk la fi parce que moom laa gisagoon ci émission bu may defee Almadi ci sëriñ wa dëkk nag Fass Mbao baax na dëkk Malika baax na dëkk Yëmbal baax na docteur Wade foofu la dëkk Yëmbal comprendre dëkk Sébi Xotaan baax na dëkk Kaolack baax na fu man doon nag mais nag wax dëgg yàlla ko ma may terrain Malika nag terrain Almadi nag wax dëgg yàlla ah Almadi laa jël de parce que terrain bi rek defar ba mu tudd dina laaj 100 briques quoi moo tax kon bu yaakaar nga dina am këru Almadi ci lu yàggul wala. waaw di nga ko am solo nee naa di nga am lépp incha allah. këru Almadi ndax li gën a am solo. waaw li gën a am solo moo ne ci yow muy jub. jub xam nga nit bu jubee. amul lu mu mënta am ci àdduna. yàlla na ci yàlla jub dafa am solo. te man la ma la waxoon rek nee naa la jub laa la jàppe. moom laa la jàppe de jub laa la xamee quoi. ak maantu ak fonk sa liggéey mu jaral la. loolu rek am solo man day wax dëgg yàlla am nee naa la li ma la waxoon rek. nee naa la daal dana métti nag ndax li tax muy métti mooy. ñaare foo war a jaar rek. am na ko fa jaar ba def fa ndax su dul noonu. te ñaan gëm-gëm daf ci am solo. saa nit day wax ak yow rek mais da ngay xam ne kii li muy wax. gëm-gëm 100% amu ci. gëm-gëm 100%. mais xam-xam bu wóor rek moo la ci mën a jàllale. moo la ci mën a jàllale. ndax kilo gëmul nga fexe ba mu gëm la loolu defi la. defi la waaw. macha allah ah sëñ Modou Gueye Diwane Sylla dafa am xam-xam boo xam ne que tamit ñi koy soxla dafa bari. sëriñ si mën nañ ci lor nit. client tamit mën na ci lor sëriñ. wala mu lor ci nit. muy xam-xamu tul. tul bu wóor tulu jaasi tul fetal tul xeetu butéel xeet yooyu tul yow noo def ak moom. man am naa tul bu wóor. waaw waaye depuis ma jógee ci daara ak léegi man du ma ko takk. doo ko takk ndax ci ni ma ko xamee. waaw. baax na de mais day ume. waaw digg naa tul day ume foofu laa bëggoon a ñëw. day ume. digg naa ni ngay wutee lu bon la noonu nga wutee lu baax la heure su demee ba jot amaat dëgg man du ma ko takk. waaw. man li ma fexe aar sama bopp képp ñëw ci laa lay aar mooy fu coow di am wala histoire di fa am doo fa jaar. doo fa jaar. doo ko fekke. doo ko fekk. bi nga xam ne nag maa ngi ne ci daara ji sama kër nijaay kese Modou Kara Sylla di takk laxasaay boobu moom maa ngi woon ak moom. mais nii moom yor. boobu kon doo noonu am xaalis day jafe de.
boobu xam nga boobu wut la woon ma woon xaalis ngërëm rek laa doon wut boobu te ci àll bi nga doon nekk yenn saa yi. mais ku ñëwoon ci yow wut garabu ubbeeku ba pare mu jël tul bi nag du day wala. tul daal day ummi loolu daal laa mën a wax waaw. tul yëpp wala sa tul. man de bi ma yor. waaw xaw ma yëpp nag ndax bu ma nee yëpp rek man na maa wax lu ma xamut. xam-xam moom dafa yaatu. waaw moom baatin daal li ma mën a xamal mooy kenn du ko feesal kenn du ko jeexal. xam-xam moom dafa nekk loo xam ne kenn mënu koo dajal. waaye li ma xam daal man ci tul te xam ko ci te muy lu wér. te muy loo xam si ni moom xam naa ne man lu wér a wér la day ume. day ume waaw baax na mais day ume. jax na kon ngeen ko moom nee na tulu bi fetal la kese ak jaasi wala ak yëpp la jaasi wala paaka wala paaka weñ mais fetal bokku ci. déedéet bokku ci. ok tul bi mu yor ku bëgg nga essayer tamit mën ngeen essayer ci xar ak yëpp. mën na nekk bu dee xel ñaar jeex na kon dégg ngeen ko képp ku bëgg tul moom moo ko wax bu baax a baax sëñ Modou Guèye diwaan Sylla bu baax a baax léegi nag noonu jóge ci umu rek dañuy ñëwaat sax ci avant tul bi lan mooy nit. waaw ak ku umu koy xàmmee. indil naa sénégalais yi nag yoo xam ne dama ko dencoon xam nga man nee naa la benn xam-xam beesul ci man. waaw ndax nee naa la bi may yeewee ko rek dama nekk koo xam ne li may yor ci njariñul xam-xam kenn mënu laa wax lu mu toll. yii nag dañ ma autorisé woon ne ma del def yi ñu ne ma baal ba ca kanam. ci cat moom indi naa ci cat ak liggéey indi naa ci loo xam ne. umu laa bëgg. waaw umu ak umu nan lañ koy identifier. umu am na ñoo xam ne mooy yàlla da leen di tëj. mooy yàlla da leen di tëj. am na ñu dul tëj nag. am na ñu dul tëj. am na ñu dul tëj de. am na ñoo xam ne cat moo leen di jàpp. cat moo leen di jàpp. loo war a lijjanti. sa alal sax tey boo waxante woon nit sax tey ba mu war laa jox sax tey du la jox. oui waaw umu waaw. naa ñëw ci cat waaw lu si ma jàll dafa dëpp. wax ci cat dama bëggoon a ñëw ci cat à part far nga duggaale ci quoi. waaw xam nga tey. umu bi laa doon wax bu pare. cat dafa garaaw man dama ci gis yu garaaw moo tax ma tey maanaam bépp doomu aadama boo xam ne cat dal na la fii nii ci Sénégal ak ci àdduna fa mën a nekk. waaw man sëñ Modou maa la ko wax man du ma wax dara di ci waat. waaw mais tey danaa waat ci yàlla ne képp koo xam ne cat daf la jàpp. waaw suñ gisante maa yow. ñetti fan. bu dee jigéen ñett bu dee góor ñeent. ci àdduna. nagu dëj bi rend ci dëj. su ñëwaatul àdduna bët di ko gis di ko catu. ci àdduna cat dutu la ci dëj jullit wala kurul jullit rek. dëj bu mu mën a doon nay aw nag rek. waaw. bu dee nagu alaam yi sax yu nagu Europe. mu mën a doon baax na nay nag rek. nay nag rek léegi boo ko defee nag sànq bi ñeenti fan cat da koy bàyyi. bu dee jigéen jeex na ci àdduna. xam nga am na ñoo xam ne dañ cat da ngay sangu mu ñëwaat. mais lii moom buñ ko amee ba jël làmb ñu nagu daj woowu dëbb ko sunguf. boole kook li muy àndal ci kattanu yàlla cat jeex na. formaté na li jàll te. cat lu dul jaarati foofu nee naa la nag wan rendi moom fekk ñëwaatu ci àdduna ba di ko gis di ko catu. kon bu ko neexee nit ki def nii di vidéo noonu maa fi dàq maa fi ëpp xaalis. sama kër fi dàq sama kii même bu catu boppam sax du jàll. fa la neex demal loolu neex defal. billahi wallahi wa taala. mais ci dañ koy dugal ci biir ndox mi noonu ci nag kii bi da ci nekkaale woon. nagu dëj bi li nga koy sangoo. am làmmiñ bi dañ koy dagg def ko sunguf am na sunguf yu muy àndal. nit ki sangoo ko ñeenti fan bu dee góor. góor ñeent góor ñett jigéen ñett. jigéen ñett waaw. formaté bu ko defee lu ko neex jox. ku mu mën a doon ci àdduna laa wax. sëñ Modou maa la ko wax. cat jeex na ci. li ma doon cat li mën a yàq boo xam ba pare pour ñu xam. cat waaw. dana yàqal de ci wàllu wërsëgam bari nañu bari ñu naan dañ maa liggéey. waaw kenn liggéeyu leen cat moo leen jàpp. bari nañu bari ñoo xam ne si nii mënuñu am jëkkër. ñii buñ wutee liggéey duñ ko am. ñii mais nag lépp day dugg ci ndoxalug yàlla. fa ko yàlla jaara yàlla da ko jaarale ci cat rek. mais ñu bari ñu seen àdduna yàqu. cat moo ko yàq. cat moo ko yàq waaw. kon daal di ngeen ko ñëw. mais kooku moom incha allah ci kàttanu yàlla man maa la ko wax man sëñ Modou. képp koo xam ne si nii daf la awee boo ñëwee fi Sénégal boo ñëwee fi ci man jeex na. waaw dégg ngeen ko kon. xam nga man la ma la waxoon rek dama la woon man du ma wax loo xam si ni man du ma wax lu mu mënu. lu may def rek day doon loo xam ne man dama ko man bu baax a baax a baax a baax. baax na léegi ci cat ak ume dama am sama benn xarit boo xam ne que ay milliards la yoroon ay at tamit mu jëm ginnaaw ba léegi mais li mu jëm la ginnaaw ba léegi mi ngi sant mais dafa am soxnaam soo xam ne que sëriñ bu ko boo maanaam dañ koo wax ne ko soxna si jigu la fii yaa ngi nekk ak moom rek da ngay gën a dellu ginnaaw te soxna si ma nga am doom yi mag te léegi sëriñ si muy mujjee gis sëriñ si am ragal yàlla kenn ñi mu ko wax sa soxna si lii te moom dafa bëgg ku ko encouragé sax ne ko soxna si daf laa pour mu mën a am fit nu mu génne këdd na demul ñaxtu na demul
fànn lu mu mën daa def moom soxna si dem. ndax soxna si dem benn erreur nag boo xam ne. loolu nag bi mu yor milliards yi soxna sànq woon. waaw. soxna si daañu ñëw rek milliards yi jeex. fekk na fa daal xaw ma noonu fekk na ko. waaw xam nga yenn saa yi suñu mbokki sëriñ yi. waaw. dañuy indi ci danse yu rëy rëy ci diggante nit ñi. wërsëg. jigéen nag dana jig nit. dana ñàkk a jig nit. góor tamit dina jig nit. góor tamit dana jig nit. dina ñàkk a jig nit. waaye am na ci loo xam ne si nii. yow kay yow mi xool ba xam ne kay lii ko waral. fexeel ba xam fi nga jaar pour dindi ko mais bul yàq. waaw xam nga nee naa la suñu mbokk sëriñ yi de ñoom ñoo xam ne li ñuy yàq dafa bari. mais damay foog ñaari sëriñ ay sëriñ ko ko wax. sëriñ bañ ko waxaat moom soxna sëriñ wax ko am nañu kon daje naa ñu maanu daje naa. waaw daje naa ñu maanu daje naa ñoo xam ne maanuwul daal. waaye daal man daal ci ni ma gisee. na jógaat defarwaat rek. xam ne bu defarwaatee. bu doxee te yàgg tegu tànkam. mën naa daje ku ko dimbale ca gaafuk soxna sax. man de bu ñëwee mën naa ko dimbale ba lépp luy yàq ci soxna si. dootu effet ci kawam ci kàttanu yàlla. bépp jigéen boo xam ne da nga ko takk moo am genn gaaf gu la yàqal ci moom boo ñëwee man suñu mudu mën naa ko dimbale. mën naa fexe ba gaaf googu du egg si sa kaw. dégg nga ko kon yow mi may seetaan ancien milliardaire bi actuel millionnaire comme actuel junior daal yow daal yaa ngi santal bu baax kon nee na sëñ Modou Gueye Diwane Sélé nee na boo ñëwee di nga ànd ak am ak soxna si jàmm te di nga am li nga bëgg bu baax a baax a baax a baax sëñ Modou Gueye Diwane Sélé léeg-léeg nit ñi comme li nga wax sànq ci cat li mu mën a yàq tëju li mu mën a yàq léegi am na benn publication bu nit ñi publier ci internet bi sax ñu ne Cristiano mi ngi waaj am 38 ans nekk 37 ans la am di waaj am 38 ans léegi nga seen fii koo xam ne que moom mi ngi am 33 ans wala soit am na 40 ans daal yore boru Orange wala Tigo yore leen boru crédit 550 wala 600 yore leen ko pare ne soit bi ñu jël baaxul quoi li mu def waru ko signé fii mu dugg Al Nassr xam nga yëpp nit nag du weesu koo xam ne que benn minute moo gën sa fukki at ci ngay liggéey laa la wax benn minute bu mu toog fi mu toog nga naan ko li mu def kiiwul maanaam crise li mu am baywas ñaata la am man na ay 130 seconde bi mooy 130 millions. non 130 40 milliards ci at bi 130 waaw moo tax minute bi laa bëggoon indi sax kooku li mu am léegi tamit foofu nag il faut ñu wax ci nag sëñ Modou kooku mokkalul fàtte ak Christian at bi day am lu mat presque lu jege 200 milliards fa mu ci at bi mokkalul fàtte jabaram sax ba léegi takk bu ko normal nii bu ko neexee maanaam li muy def mën naa ne crise bu ko gars yi traduire kii ko portugais waxal ma ko ne ko maa ngi koy jëw takk gu ko quoi maanaam jabar bi lewul nii aarem carrément parce que buñ kee mën noo jël mois ci àll la mag yooyu Georges naa maa ngi jégalu de yow tamit yéen ñaar saytaane musal li mais xoolal kooku noonu xam moo ko doon fàtte julli xamuñu sax mu set ba pare saa yi gars yi xaw a dee ci kii bi takkale ba ni dépense leen tamit xam nga loolu lu bari naan ci kuy mooy dafa tëju quoi loolu bu fekkee da nga may laaj ci point wu waaw xam nga ñoom tubaab yi li ñu wuteeg ñun Sénégal nag dafa xaw a naqaree waxee ndax tey dëgg sax boo ko waxee am na ñoo xam ne bu leen arrangé wut dañuy lay tàmbali di la wax yenn wax yu ñaaw wala dara te man mosuma gis sama vidéo ci internet kenn di ma wax dara lu ñaaw mosut am ci benn côté nag kon bëgguma loolu am waaye bu fekkee da nga ma laaj ci côté boobu xam nga tubaab yi ñoom dañu yem ci ne gëmuñu yàlla yem ci ñun nag dañ ne dañoo gëm yàlla mais nag dañuy jëfe loo xam ne ni melekaan lu ko jëmul yàlla la ku gëmul yàlla koo xam ne gëmoo yàlla foofu dañu fee wute lu bare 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 mais léegi da ngay dégg ñoo xam dañ naan ku am na ñoo xam bu nekkee ci gen yi seen affaire lëndëm dañuy jékki-jékki ñu ne la di ngeen tëju ñu bàyyi jigéen bu doon dul julli ñuy dem di julli pour jekkuwaat mën a fàtte gis naa ñoo xam ne dañuy dem ci jigéen dëkk ci te dañuy gën a am xaalis gis ñoo xam ne bu ñu ko laalee tey seen mbir yàqu du ñëpp dafa am ñoo xam ne ni lu bon du leen wàññi dara wàññeeku leen dara wala wàññeeku leen dara daal mais wala ca kanam lay doon jax mais côté tëju la ak cat ak yooyu noonu crise boobu mokkul fàtte di am loolu quoi am ñoo xam ne que ñu ngi jàng ay waxee xam nga ñu ngi jàng ay alal dëgg alxuraan nee naa la alal dëgg alxuraan nag mën na lépp mais yenn adduna yi dëgg boo ko toppee dëgg ah li koy maye day mën na bañ a génn alxuraan mais dana am yeneen yu ci rax waaw jeex kon dégg ngeen ko bu baax a baax
léegi da ngay dégg ñaan lii day ubbi ku bëgg ubbi wërsëg moom dafa yem fi mu yem wala ça dépend bu sëñ mën na ko yokk. waaw wërsëg boo xoolee tax tey loolu kéemtaan gi mu la war a jox tey sëriñ bi nga xam ne xam nga man tey loolu mën a yow jëflante nañ ko ay yoon waxtaana nañ ko ay yoon nit man nga jox nit sunguf mu jëfandikoo ko ubbi wërsëgam ci côté yëpp ci wàllu xaalis buntu bu mu fa gërëm mu tijjee ko damay dégg bu baax a baax li jafe nag léegi mooy xam-xam bi xam nga tey maanaam da ngay gis ñoo xam ne dañuy jël ay tonnes di leen jox ñuy sangu mais duñu gis dara am na yoo xam ne jëru sax sangu mën nga jël sa kurus rek génneel nit ki sarax rek teg ko ci yoon woo xam ne yoonam day xaalu dem mais pas ngay jël ay paan yi ndox di sangu lu ne nga dugg ci loolu ay coonal am ñoo xam ne si ñi dañuy sangu ba bëgg a dee duñu gis dara jërëjëf sëñ Modou Gueye Diwane Sylla ngeen abonné Tektal TV bu baax a baax ci YouTube bi bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax ci sarax nga dugg sarax yeneen sëriñ si mooy seen kàq dafa am benn sëriñ benn client di ma ko wax ne ma sëriñ bi day safooram moo beddeel ko wax client bi ne ko kii de sarax yi leen di wax lépp musu koo gis muy defi sarax maanaam danaa dugg génn naa sarax bi ngir ci leen tamit ngeen bàyyi xel leen de ma yee leen ngeen bàyyi xel am na sëriñ soo xam ne que dañuy jël benn sarax boo xam ne que dañu leen ko compliqué soit ñu ko reyal ko xar bu ne rey xar ba wala bëyoo danaa saa yi yaa ngi sa xar bi mi ngi nii bu defee vidéo ba pare ñu defaat beneen vidéo waaw soxna si gis nga kii bi ko sa xar bi mi ngi nii léegi ñaari vidéo ñu gàdde ko képp ku kii ñu transféré ko sa sarax baa ngi def naa xam loolu day jënd maanaam am na tappale sëriñ àgg na foofu nga xam même vidéo bi la ñuy transféré da bëggoon ne am na sëriñ soo xam ne ci kaañu ci sarax la ñuy dundee sarax boo xam ne que dañ koy wax ci kaw te duñ ko dëggal demal sarax yi rek ma jàppale la ci lii xeet googu mel noonu ba sëriñ si ñenn yi di ci am lu ne bare tamit kit ki man daal nee naa la boo xoolee tax du bëgg a Tektal bëgguma ñu gëj maa gis ak yow ndax da nga sama waay waaye nee naa la wàllu ñaan bii may def nii neexaluma ci ma Samba neexaluma ci ma Demba su ma nit ñi joxee xaalis damay am xaalis su ma ko nit ñi joxut tamit li may tàggatal nit ñi ñëw ci man jox ma xaalis neex muy naqari ci kattanu yàlla damay am xaalis man sëñ Modou damay am xaalis nee naa la ku yor sa 1 million yaakaar ne man maa la koy laaj te ku yor sa 2 millions ndax man nee naa la yàlla jox na ma yaa ngi sëriñ am nga yor ngay oto yor ngay kër yor nga lépp macha allah nee naa la loolu nee naa la mais foro kan tubaab wala nee naa la seex man dañu ma yar defar ma mais nee naa la bu ma alal rek ñoroon alal àdduna rek kese lu ma bëgg a mën naa ko am ci àdduna jeex na kon jërëjëf sëñ Modou Gueye Diwane Sylla kon dégg ngeen ko bu baax a baax wàllum sarax moom daal nee na da nga koy wóolu jëflante ak moom waaw sarax tey xam nga tey nit ku ne am nga raw xaan man ci li may sukkandiku ci lu ëpp mais nag côté boobu it ba tey sëriñ si ñu ngi ci sukkandiku ci gaañ nit ñi waa Cheikh tey man boo indee wëñ bu xonq ak bu weex ak bu ñuul su la neexee fii ñu toog nii sañ ñi nga àndal ñii xoolal ku ci àndal koo xam ne tey boo ko laajoon dara mu lànk bu demee ci kaw bu moo ko fasee jox la léegi boo ñëwee fekk fi boo ko joxee la ko boo ko indi mu indi billaahi wallahi wa taala barke Seyduna Muhammad mais xam nga tey ñu bari ñu ngi sukkandiku ci ay rawaan nangam man nga bañ a jëfandikoo yooyu sax te mën a ñaan yooyu du dara dafa am gis nga ñaan dafa am pexe mooy dugal ci biir rek moo xam ne yooyu ñooy faj ni nga bëgg a faj yow maanaam nit ki ngay doon rek mais liy faj bët du ko gis jax na kon sëñ Modou Gueye Diwane Sylla daal comme nee nga yow mën ngaa gën wax nit ay saraxam rek balu tàkk képp ku ñëw daal bu soobee yàlla bu fekkee da nga bëgg wërsëg am na fii yu bëri yoo xam ne sarax yoo xam ne man moom heure bu ma la xoolee sa saraxu raw xam ne la génne ko su la neexee mën ko génne si toog bañ a ñëw di ci man sax du ñaan danaa la jàppal temps boo xam ne heure bu jotatee yaa koy génneel sa bopp te kenn du la ko wax waaw bari na it ñu seen mbir yàqu démb rek maa ngi wax ak koo xam ne kilifa la mi ngi nekk dëkk bu ñuy wax Faylaan mu ne ma samay mbir dafa doxoon lool ñu génne loo man nag man ba ma ko génnelee sarax dama ne ko bul rendi jigu la fi ma ko waxee noonu rek mu ne man day am na sëriñ bu ma wax rendi mais ba ma rendi loo rek ci la samay mbir yëpp dagg ma ne ko am na ñoo xam ne rendi baaxul ci ñoom bari ñu lay ñàngal tagit loolu mbiru Sénégal la ñoom booy rendi rek jàpp na ne yow rendi daal kii xam-xam bu ñuul lay nural boobu xam nga man dama nekk sax xam-xam bu ñuul ndax man damay rendi damay jëfandikoo xeet tur yàlla yoo xam ne mais ci kaw tur yi may jëfandikoo comme mi ngi mel ni tey téléphone bi may dugal crédit moo may wan message lii ñëw suba ak lii ñëw
lu ci bari bu ma wanee rek ne ma sarax bii ma daal di def continuer sarax boobu nag mooy indi ki ñëw ci man di ñaanlu ki ñëw ci man di ñaanlu it avant muy ñëw yàlla indi na ko pour moom aajom ci man lay fajaw sama aajom it ci wàllu alalu àdduna ci moom lay fajaw loolu tax tur yàlla neex maanaam doo dengi ci dara doo dugg ci dara loo xam sa yoon doo dugg ci dara waaw loolu moom mënu ma ko wax loolu moom yaay seex man aw ma côté aw ma ci sa xarit côté wàllu tur yàlla nii déedéet jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax yéen ñuy soxla lu sell xaar ma joxaat léegi boo ma joxoon 10 millions sax dama ko wax fii 10 millions nga ko wax billaahi wallaahi dama ko wax yàlla di yaa wadul yaa déedéet man nekk ma ci yooyu de man maa ngi ci leneen yaa ngi ci leneen jëlal ngeen ko daal la nga faree daal say côté bopp man daal maa ngi sama mbir bopp yoo xam daal ah yow bëgg def maa ngi koy def jërëjëf sëñ Modou Gueye Diawar Sylla bindal sëñ Fall Mbaraka Diop nekk ci caméra laas bi ak réalisation bi Baye Massamba Diop docteur Wade Tektal TV équipe bi ah Petit Sow Gaw Sow soxna May Diop réalisation bi barke Rasulaay bindal numéro sëñ Modou Gueye Diawar Sylla day def 77 872 41 94 77 872 41 94 77 872 nag 8 la 7 ak 2 pour ku déggul daaj 41 4 ak 1 yow mën a bind 94 9 ak 4 am na WhatsApp nga defal ko audio mu tontu nga tontuwaat bu yéexee tontu nga doonaat ko bari mu nekk ci kaw ndax ñi muy waxal day bari boo insisté tamit nga wootewaat rek dina jël appel normal nga woo ko dina faral di nekk Touba ak Almadi daal day jaabante moom mooy sëriñ bi ci Almadi barke Rasulullah mooy soo ko defee émission sëriñ Almadi de sëriñ Modou Gueye Diawar Sylla Tigo bi nag ba nekkee daal di la ko yor ba léegi changé wul 76 329 50 99 76 329 50 99 76 329 50 99 nag ñaari 9 la pour ko déggul daaj sëriñ Modou Gueye Diawar Sylla nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leen ñu bàyyi yàlla nga xam tëliwul dara tama na leen sëriñ Modou Gueye Diawar Sylla léegi nag ñu ñëw ci wàllum asma doon effet de mënuma ko faj wax mënoo ko faj émorite du ma ko faj doo ko faj wàllum faj yi daal yu bari moom faj moom kon bàyyi ñu ci mi tax rab rek laa ci barkeelu waaw waaw dama ci barkeelu da nga ci rek ci kanam xam naa lay gën a kii wàllum wàllum faj daal waaw moom bokkut ci sama kii xam naa ko nag am na lu ma ci xam lu bari bari lu ma mën lu bari daal nga gën a métti mais ñaan daal wàllu ñaan daal benn daal loolu moom xam nga ko ci man moom laa la fi ñëwoon ak yow bépp nit boo xam ne si nii te nag tey la gën a raw nee naa la fii ñu toog maa yow sa gars yi toog ku la ci neex xoolal lu mu soxla ci alalam fii ñu toog maa yow laa wax de nga bëgg ko ci moom mu nar a lànk ñi toog laa la wax xuma la ay suba ak ginnaaw suba suñ paree léegi émission bi ñu yéeg ci kaw léegi ñoom ñu toog xaar ñu fii kenn ku ci yor téléphone am sax nga soxla ko nga wàcc laaj ko mu jox la lii moom loolu dafa bokk ci Cristiano mu jox mu sëndee ma fenn man ngeen gisante ñaar Cristiano billahi wallahi wa taala barke Seydina Muhammad su ngeen mën a gisante mën naa la jox loo xam si ne bu ngeen jan loolu laaj ñu jox la damay xoolal yoruma jikko boobu nag jikko boobu pour muy leer man li ma bëgg mooy lu may am lay lew nay barkeel na may sonal bu ma nit di bu ma naree jox di ma jéppi sax bu ma jox comprendre man daal li ma la wax mooy naa tàqali koog luyaas boobu laa la sas moom tàqali koog luyaas mu jeex benn yoon léegi nag Tektal nag leen benn affaire am na nag nga ñaanal ñu mbir yi dox ba Tektal di am salaire boo xam ne que kii li muy am ci année bi ñun ñooñu am ko ci 5 ans yi sax bu ñu ko amee ci 5 ans yi bu ko defee boobu ma naan docteur al foofu waaye 400 millions dama soxla këru Almadi buy jaay foofu dama ko war a may docteur ne boobu waaye bu la neexee nga jox ma ko te ma ko laajaat man moom mooy loolu ma jox ma ko te ma ko laaj xëy yooyu quoi bu ko defee mbir yi dox carrément mais ñii lii ma yor bu mu ko jëlee ñoom damay loru ñu loru parce que ñun suñu lépp man ay taqalimaan man moom Cheikh heure bu ma demee ba bëgg heure su ma demee ba bëgg laa def borom xaalis dëgg bu ci ay sangat lay jaar wala ay kii amay jaar moom yow mbiru baatin lay doon ci kàttanu yàlla ndax wa kunu xaddiman li bi jalbil jamaatan wala saaqa wala waraaxa min kulli jinsiya heure su ma xamee daal bu ñu demee daal ba jublu daal ci def la ngay borom xaalis danañ sukkandiku ci tur yoo xam ne si nii mën nañoo fexe ba mais loolu mënoo ko tàmbali léegi loolu ñu xaar loolu farata la de la ilaha illallah Tektal TV dana bëgg soxla ñu naan immeuble bee Tektal TV ñuy concurrence France 24 Ligue des champions bi am ñu xëccoo RMC xam nga ñu xëccoo ñu naan Tektal TV de droit yi waaye ñaanal la lépp ñëw dina ñëw incha allah ci kàttanu yàlla la ma la waxoon rek nee naa la Tektal dina àgg fépp ci kàttanu yàlla soobee yàlla ndax li ko sanc dafa dëgër muy njub
njub moom du sanc dara muy gaaw a yàqu ñu bëri nag lu mu sanc du yàgg. ñu ngi wax dina fas yéene jub moo tax bi nga naan ay diw laaj ko mu jox la ak yooyu man bëgguma kenn ku may jox lii nii benn sëriñ ma sama ko wax de koo soxla nangam moo jox la ki nangam ma du ma ko am naa ko ay Cristiano Ronaldo ay nangam yooyu laay kafandoo mais mu xam ne ba mu xam ne mooy kaf. waaw xam nga moo xam ne man nekkuma ci yooyu. li ma koy man. nee naa la du gan ci man. tey wax bëri na loolu bari nañ bu ñu ko déggee danañ ko isin mais isin ko taxul ñu am ko ci man ak lu ñu mën a yor ci àdduna ndax man nag xaalis boobu ma fi ma toog loolu ñëpp xam nañ ko ci man loolu yow mi jëf la yow mi nga xam sax xam nga loolu xam nga ne man du nit du ñëw rek wax ma kii gis nga daal ñaata nit la yàlla sàkk nit ku xong ku ñuul ku weex guddi yi ñu toll daal wañ ko xong gu weex gu ñuul bu ma ko amee fu nit mën a nekk ci àdduna ko mën a doon mën na la jàpp ci nag ay jégul nag ay waxtu yaa ngi nit ki bu ngeen bokkee benn kër sax li ma lay jox na seen bët tegante rek bu dee ko sori it heure su ma defee li may def bu paree nag ma wax ma dindi fas gi def léegi boo ko defaloon benn waaye comme Youssou Samb bi ngi Paris day seetaan match ci Paris yi nii war tàggat nuyu naa leen baax mu jékki-jékki rek jël fas gi xamante ak Messi mu ñëw ci Messi di tuus bal rek bu fekkee seen bët yi ñeent non heure ma joxee turam daal li ma leer daal mooy daal li ma ci xam daal te xam ko ci da nga xam ne dama ko liggéey xam ko bu baax a baax mooy heure boo ma joxee turu nit ki mu leer ma ne kii kat yéen ñaar da ngeen joxante loxo bu nekkut koo xam ne da ngeen joxante loxo loolu man maa koy defar fii heure bu ma paree nga wax ma heure bu sa soxla fay jot rek nga wax ma dindi ko mais am na mën nga fexe fa daje Messi jox ko loxo tamit boobaa def la lu mu mën a doon daal en tout cas man daal wax ma ne ma kii nga soxla daal jox ma turu fas googu daal man li ma yor lépp laa wóolu mais dafa bokk ci li ma gën a wóolu daal waaw kon daal boobu jëm nga ne daal saa yi bu la président Macky Sall woowoon ñu def ko ñu fexe ñu nuy Joe Biden Amérique dañuy jox xaalis ba ka mën nañu ko baax. waaw na ma woo rek. waaw kon président dégg nga ko lu mën a ma daal génnewu ma ci kenn li may def daal génnewu ma ci kenn. loolu daal laa lay wax. léegi yëngatu ci carte gi nag. carte euro million. bu ñëwee man euro million comme maanaam carte comme tey ay chiffres la quoi. chiffres yi moom bu sottee chiffres yi jël bu jàllee. maanaam tekki moom seen réew mu soxal ko sa xel. affaire seet lay doon de. waaw xeetu seet ay chiffres la. nga tànnal ki bu la neex nga ne ko jëlal 10 12 euro million bu Europe bi boo ko amee boo woo président Europe boo woo mu ñëw boo Amérique boo ko amee boo yónnee ba Joe Biden te mu dem. ndax loolu développé réew mi. dañ koy seet rek. dañ koy seet la léegi bu dee beneen bu ndaw bi def ay Real gagné 2-1 Barça la di dóor. man nag yooyu daanaka ñu bari dañ may woo dama ko xoolee man yooyu du ma ko seet. ndax ñaare sama jot sax du ma may loolu. du la may loolu waaw. léegi mi naan tegtal góor buy gaaw a yegg ci wàllum sëy ak jigéen boo xam du yëg bànneex ci sëy ak góor boo xam ne que tamit dafa faible ci sëy xeetu néew kattan daal. waaw néew kattan moom newoon naa la bépp góor boo xam ne si nii yàlla dogal na nga ñëw ñu gisante man ak yow. maa ngi di wax gisante tamit man yëpp mu ci gisante ñii seetaan tegtal ñu bari waa diaspora bi la. waaw ci boole tamit. ak foo mën a nekk ci àdduna. waaw yàlla dogalee ñu déggante. waaw foo mën a nekk bagage yi fekk la fa nga nekk. bu dee da ngaa néew kattan. ñetti xeeti ndawal boo ko amee ci àdduna. ci fi nga nekk. waaw nee naa la bu dee Sénégal nekk bu la neexee mën nga ñëw. sama kër la ma la ko waxee woon keroog rek. sa kër mu indaale sa ku jigéen ki. mu indaale soxna ma la ko waxee woon rek du ma attab xeex waaye yaakaar naa intervention bi mën naa am. sëñ Modou Dieng Dior si la barke Rasulullah dégg nga ko de ni ko waxee nii dëgg daal ni la mel ci wàllum góor maanaam góor la quoi maanaam doo attab xeex mais intervention moom. xam nga man du ma la jox loo xam ne ay sunku fi lay doon wala dara. dana la jox daal loo xam ne dana la ump loo xam ne mën na nekk du nekk alxuraan mais yëfu baatin la. yëfu baatin loo xam ne moom ngay toggee yàpp bi. moom lay toggee yàpp. ba pare lekk yàpp bi. ba pare lekk yàpp. waaw soobee yàlla ci kàttanu yàlla bu neexee yàlla. am fi dootul soxlaat loolu. kàttan gu wér kenn ngi di wax dëgg yàlla. ci nguuru dina dootu ko soxla. mais nag comme nag nit ñi niñ bëgg a sëyee nag am na yoo xam ne mënta nekk koo xam ne da ngay dëkk di sëy loolu dafa mënta nekk. loolu waxoo ko diggee ko. waaw loolu moom diggee ma ko nit daal sëy daal daa am fa mu yem nit daal dafa am foo xam fa nga yem. normalement nag moom boo wéree. sëy moom wàññiwul kenn dara. ci ku wér. jeex na kon daal yow jàpp nga ne góor bu ñëw ci yow wax la wàllum ngóor a boo liggéey yeneen soxla la lay wax luy dul lool. kooku moom nee naa la képp ku ñëw. soo ñëwee incha allah ci kàttanu yàlla dama la jox ay traitement naan la demal suba ak demal nangam. dama la jox li ma lay jox mu dañ ci tànk tànk. benn yoon waaw. même bu dee bu nekk bi nga yónnee ko mu jeex benn yoon. ku mu mën a doon bu dee bitim réew mi mu yónnee la ko mu jeex benn yoon. mais ay tay ak suba ak ginnaaw suba moom néew ma ci loolu man ay traitement jëmale fi kenn xamul nekku ma ci.
am na góor ñoo xam ne dañu doon jàmbaar mais dina xeet li ñu yor tamit dafay tuuti ci ñoom. mënuma yokk ay kii nag moom xaw ma ko wax dëgg yàlla mënuma ko. jigéen bu dee banax sëy na. loolu mënuma ko man sama jëm. parfois ñu jiñ koy rab. mënuma ko man sama jëm mais xam naa ko man. da ngay orienté foofu directement. waaw léegi rab nag loolu dafa moom nga bañ ci baax. rab moom képp koo xam ne ni daf la dal moo xam muy faru rab moo xam muy rab boo ñëwee ci kàttanu yàlla yëpp benn la sax boo ñëwee ci kàttanu yàlla danaa ko dindi ci kàttanu yàlla soobee yàlla. ci ñaata fan. li ma lay jox de incha allahu soo ko jëfandikoo ci juróom-ñaari fan ak cuuraay bi muy àndal rab génn ci yow ba set wicc ci kàttanu yàlla. mais rab bu génnee parfois nan nit ki xamee ne rab génn. waaw xam nga mi ngi mel ni tey fi ne man ak yow fi ne ñun ñi toog ñëpp am na ci ñu doon pël am ci ñu doon séeréer. parce que docteur yàlla dafa dogal nag yàlla dafa dogal nag tuuti bambara la war a doon. ñun ñi des moom ay wolof la war a doon. yàlla dafa wolof amul amuñu ko. yàlla dafa dogal njabootu iblis ñoo ñëpp ci njabootu iblis gën bokk. saa yi ñooy dugg nit di ko jëfloo jëf yu bon wala tey di lay yàqal ci sa digganteeg góor goo xam ne sax da ngeen di sëy bu dee góor la it sax ñu lay yàqal ci sa digganteeg jigéen dama dem ba yàq sax sa wàllu am sa wàllu wut am ñoo xam ne fi ne guddi buñ tëddee duñ nelaw dañu fanaanee gént ba bët seet wicc gént yu bon waaye laa ñoo xam ne si nii ni mu leen di def daal rab daal ni muy def dafa bari rab ni muy manifesté dafa bari mais man heure bu ñu déggantee rek soo waxee manifestation bi damay xam non benn cosaan bi la rek olof mooy wax rab yëpp maanaam bu njëkk séeréer yi ñoo daan wax rab ñu naan jinne mais yëpp benn la rek mi ngi mel ne nga ne tukulóor pël séeréer ñëpp nit lañ may dañoo wute rek ci kàllaama ci kii ci ni leen di tuddee. kon daal faru rab coro rab yëpp da nga koy lijjanti daal. waaw yooyu moom ku mu nekk ci yow bu soobee yàlla incha allah man sañ wut mën naa koy bu neexee. léegi nag da nga doon tuddaale gént am na xam dañuy gént tiit nit ki lan mooy loo xam ne bu ko génte moom la ak fu mu mën di yóbbu ko tegal kaabi nga xam ne lii xewal la lii bu ko génte lu mu ko tegal kaabi nga xam ne lii danger la pour ñaari gént yooyu nit ñi ràññee ko daal. xam nga ku gént ay dégg di la dàq wala xet wala. xam nga nee naa la même bari na sëriñ booy dégg sax mu naan gis naa jinne nangam. waaw man de sama man sëñ Mudu am naa ismullahi alhamdulilah bu leer mais lu mu ma tegtal ci gént rek dama koy gis direct waaw gént nag am nañu dañuy reer ba suur rek gént mais am na gént yoo xam ne moom du caaxaan. mais ku gént laa loo xam ne ku ko gént moom taw lii moom mu xam ne danger la mu balaa mu. am na ñuy gént wàllu comme lu demee yàggul dara am na ko ma wane ma dafa gént xaj. ma ne ko loolu moom mbirum saytaane la. mbirum saytaane. saytaane dina manifesté yooyu noonu ci nit. taktal ko ay sarax mu génne ko. ay saa yi nit ne la dama gént xaalis ak façon ni ñu koy gént nag am na xaalis xeetu yooyu boo ko géntee wërsëg yu ñëw ci yow la man nga ko gént nag ba pare te du ñëw waaw man damay gént dara nga déggante nañ ci jamono su la neexee man nettali la histoire bi dama am gént yu ma gént bi ma ko géntee rek am na koo xam ne toog naa lu mat at gisuma ko te fa ma géntoon gis ko fa laa ko gisee xam nga nee naa la dafa am jamono yàgg na may am benn tur bu ma doon liggéey ma doon liggéeyee Pikine riyaade ko juróom-ñeenti fan ki ma war a jox xaalis bi mi ngi ma war a joxe xaalis bi hôtel Mbàkke Xewar musum faa dugg de fa laa ko gént fa laa dajeeg waa ji fa la ma waaj joxe xaalis bi keroog laa mujjee gis waa ji ba tey gisaatuma waa ji keroog ci lañ ma njëkk a weexale ci sama àdduna ci lañ ma njëkk a weexale ay millions keroog laa mujjee gisee kooku ci àdduna keroog rek laa denc tur woowu nag nekkaat ci leneen mais kooku nit la moom ka nga daje. xaw ma nit la du nit de jàppee ma ko nit de ndax keroog laa ko mujjee gis te it xaw ma lu yàlla dogale it ba numéro boobu gardé wu ma ko mais keroog ba léegi gisante waxtuñu man ak moom lan moo ëpp sama xel ba laaju ma ko kan moo ñu boole xaw ma ko waaw mais keroog bu ñu màggalee Mbàkke Xewar daal màggalu Mbàkke Xewar ba pare fi ma fanaan ci sama néeg sama loxo ci sama poche la fanaan même yére bi nga xam ne moom laa war a sol sax jëri xaalis bi noonu laa ko génte waaw ci saaru gént nag la ma diggee mais man xam naa ne du gént waaw macha allah jërëjëf sëñ Modou Gueye Diwane Sine la dégg ngeen li mu wax bu baax a baax léegi ku nekk bitim réew nag ay kayit yi tëleen am na ñoo xam bëgg nañ ñëw Sénégal di dellu mu tëleen mais am na ñoo xam ne loolu moom nee naa la xam nga man nee naa la fii lu ma fi wax waaw mooy bi nga ne da nga bëri tukki moom ku wattu balaa muy wattu wat fii nee naa la lu ma fi wax nit wax na fi lu ko gën a garaaw foofu te amut waaye man nee naa la li àtte nit mooy ndax nit ñi léegi dafatuñ léegi bari nañ sax bu ñu gisee sa interview bala ñu laa wax dara dañuy laaj sëñ Cheikh nag mooy def atteem ni muy atte yi nen rek la mooy am na ñu am ci moom résultat de da ngay yow da ngay dugal sa xel mu dara rek wàllu kayit daal def nañ ci am ci résultat
képp koo xam si yàlla dogal na nga ñëw it fan jaar mooy li ma taxee sonn mooy résultat bu ñu koy wàññi rek ñu koy wàññi kii ay résultats yu bari laa ci def nee naa la man kaso wàllum takk am na ku la doon sant ci wàllum kaso Brésil lu bëri sax ku am liberté waaw génn nee naa la côté foo mën a nekk ci àdduna yaa xam nekkal Sénégal foo mën a nekk boo ne ma dama nekk kaso lekk du ma la jox naan génn guddi gi gën a néew bu ànd ak dogal yàlla bu ma la ko tëjulee sama laysa laha min dunillahi kaasifatun fu mu dal nga génn kon ñoo ay ñoom Papito Kara ay ñoom Cheikh Omar Diagne ay Ousmane Diagne ay ñoom Ousmane Sarr Karim Xrum Xax ñëpp bu mu bëggee génn mën a nekk ban président la tëj tamit amul président bu tëj maanaam daal pour tëj daal ci képp koo xam daal da ngaa ne ci jafe-jafe ci kaso waaw ci kàttanu yàlla man bu ma ko yëgee di nga génn bu fekkee ne nag man maa la ko waxoon dama la ko waxoon ne la maanaam képp koo xam dañ laa woo ne la kaay wuy police waxoon naa la ko waaw may naa la bu la neexee ma jox la nga dem ba ñëw képp yaa xam nga tooñ soo demee kenn du la téye ki dem ba pare daal moo may jaaxal non gàllaaj xam nga gàllaaj gi nga takk moom boo xasee dugg ci kaso jeex na gàllaaj dëgg duñ ko takk seex gàllaaj gi nga takk li nga takk boo xasee dugg ci kaso mais ku takk gàllaaj dugg ci kaso di légaliser nag day yàqu non loolu moom comme dugg ci kaso comme di légaliser ay kayitam comme li ki mën a dugg ci police bi di légaliser waaw non loolu de moom aw ma ci wax dëgg yàlla bu ma la waxee dëgg aw ma ci mënuma la ne lii mooy accepté li ma wax ne daal mooy man gàllaaj yi ma am daal ci wàllu kaso te ñu koy takk am naa yu wóor yoo xam ne gàllaaj li ñuy takk mais daal yi gën a wóor daal te man ma gën koo wóolu des ko takk mais léegi dama ne kii comme gàllaaj dañ naan ku dugg foofu toj léegi comme par exemple ku duggoon ci biir benn kaso miin waa police ba dugg ci giri bu fekk fa xaritam mooy ko gën xam nga bu fekkoon da nga wut gàllaaj tey man daal ko nag non gars yi sama xarit la kii mais man sama xarit yëpp loolu du ma leen dégg parce que lan la bëgguma ñuy déggante sax ci leneen la xam nga tey ku wut gàllaaj tey takk ko ngir bañ a dem kaso boo fa duggee rek xam nga ne toj na loolu tax ñu lay wax loolu mais comme ki ko takk tey dem fa tey te kenn yóbbu ko police dafa dem dox soxlaam kooku taxul ñuy wax boobu tax ñuy wax comme ay kayit moom da koy lijjanti moom ba léegi kayit moom nee naa la képp koo xam si ni yaa ngi fii Sénégal di lijjanti visa lijjanti naa ko fii ñu bare am na ñoo xam ne heure bu ñu ko lijjantee bu ñu demee bu ñu tukkee bu ñu ñëwaat ci man lañuy jaar am na ñoo xam ne sax duñu tukki sax pour dem liggéey dañuy tukki dem jënd bagage ñëwaat jax na ko kon nee na ku bëgg a dem bitim réew mu tëll rek moom ci wàllum ñaan boo ñëwee mën na ci jàpp yow na defal leneen la war ci wàllum këyit ak yu mel noonu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a parce que Modou Lo licence su bëri bii licence la de Messi licence su football bii licence la de mais ñoom ñaar kii bëgg dugg ci làmb ji kii bëgg dugg ci terrain bi Modou Lo buy ñëw ñu dëpp ko Messi tam bu ñëwee ci làmb ñu dëpp ko kon sëñ bi lu mu mën a ñaan nag li la war ci say këyit sa domaine ak jag gi nga war a jag loolu da nga koy wut ba pare moom li nga def ay gis nga neex na la naqari na la côté boobu nga xam léeg-léeg da ngay dajeeg nit rek defoo ko dara nga soof ko di def nit defaloo ko dara nga neex ko loolu nag foofu la ñaan di ñëwee nit ñi seex nañ jóg ci seen bopp bu baax seex xam nga man yàlla daf ma bind may nit ku sama xol rafet man bëgguma dara lu ñaaw man damaa waat ci yàlla ne ba ma doonee sëriñ di ñaan ba léegi fàttali ko ma fu mu mas a toogee mu ko di def nit du ñaaw te xam naa lu ñaaw bu baax a baax mais métti du ci nekk mu leer ma ne man bu ma tegoon lii day métti moo tax lu bari te pourtant man damay gis sax tey ma wax la ko tey man mi nga xam ne sax sëriñ laa ay nit ñuy jéem a retourné di ma jéem a liggéey sama rôle sëriñ loolu ay nit rek war na ñoo xam ne ay sëriñ la xam nga man kan tubaab bi may wax tax xew gi waaw noo xam nga Sénégal problème bi nekk Sénégal mooy waaw am na ñoo xam ne amuñu da leen di déranger tey ñoom bëgguñu ko avancer quoi maanaam tey fi Sénégal toll am na ñoo xam ne moo tax ñàkk yàlla nañ ci yàlla dimbale nit ku ne war nga jaayante pour am xamoo ne bari na ñuy liggéey nit sax waaw coono bu métti ci àdduna rek moo leen ko teg coono bu métti ñàkk yàlla na ko yàlla teggil doomu aadama yëpp amiin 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 ndax bari nañu dugg ci soxor ñàkk moo leen ko indil yàlla na ci yàlla musal man nag dama doon koo xam ne mosuma woon gëm ne sax ne nit dina def nit lu bon mais gëm naa ko nag dem naa ba gëm ko xam naa ne am na mais ñi la ko doon def yàqal na la dara wala jàllul man kenn mënu ma dara kasiru aslaabal maakirina jamiihum ala kulli waqtin liqbala wusuliya man yàlla damal na ma ndigg way pexekat yëpp barke Seyduna Muhammad benn sëriñ bu ma mënal dara ci àdduna amul yàlla rek moo mën ci man dara kenn mënul ci man dara jeex na sëñ Modou Gueye Diwane Sylla kon ku bëgg kaaraange gu wóor nag ba kenn du mën ci moom dara tey seetaan Tektal TV loo ko mënal kaaraange moom heure boo ñëwee nee naa la ku mën doon ci àdduna am na loo xam ne bu ñu ko liggéeyalee waaw nga boole ko kaaneeg poobar ak sunguf yi muy àndal boo ko sangoo ku la lal yàqu barke Seexul Xadim am na yooyu nag moom boo ko takkee yoon naa la am na téere boo xam ne nii xam-xam bu foor la boo xam ne xam-xam cosaan la
su jant bii génn. waaw. alxames bu jant bii génn nga koy tàmbali. waaw. ajjuma bu jant bii génn nga koy àggale. xam nga jant buy génn tey nag yi xaj yi luñ bëgg du ko tee génn. du ko tee génn. gaynde guy naan si ci dégg lu mbott yi ngoox dina naan. ah gaynde ci dégg lay naan si ah. ok. gaynde ci àll yi naan ci dex yi wala dégg. ok gaynde moom dafa am doole mooy buur àll bi. kon dégg ngeen ko bu baax a baax a baax sëñ Modou Gueye diwaan si la neen wàllu kaara ñu ngi koy ëwee deru gaynde. deru gaynde nit ki takk ko. waaw koy takk waaw. kenn mooy kaaraange góor. kaaraange gu wóor la de. jeex na sëñ Modou Gueye diwaan si la léegi famille yi nga xam ne que dañuy am problème mu miraas léeg-léeg ñenn ñi ñu bëgg leen dëbb li njaam léeg-léeg coow li am tribunal kii dina ko wan kii ñuy jékki-jékki tamit ñëw wutub pexeem ñëw ne kër gi 40 millions wala 10 millions wala nangam jékki-jékki wut ne da koy jënd quoi lu yomb xeet yooyu jafe-jafe yu mel noonu ku ci bëgg ñu bañ laa dëbb li njaam bu mat sëkk ak ku ci bëgg mucc ci coow yooyu loo ko mënal. comme wàllu njabarante la. wàllu miraas ak yooyu mu am coow wala kenn bañ ci lor. kenn bañ ci lor. waaw. waaw loolu kaaraange rek. kaaraange daal nit boo amee kaaraange. lu bari mën nga cee mucc. mën nga cee mucc. Sénégal nag bari na ñuy wut alal. ñu bari sax ne dañuy wax sëñ man xaalis rek laa bëgg. wala ngay am xaalis da ngay aaru ba pare. xaalis du nekk ci boppu caaxaan de. du nekk ci boppu caaxaan du nekk ci yaramu caaxaan ci nitu caaxaan. xaalis da ngay am ginnaaw dëgg pour mën ko yor. pour mën ko yor jeex na ñi nga xam ne que ñu ngi yor ay parking di jaay oto kuy jaay bëgg mu jar nag bayra njaay ak bayra nit. billaahi wallaahi taala képp koo xam ne ni yaa ngi jaay te bëgg mu jar. waaw. boo nekkee fii Sénégal. suñu gisante wala foo mën a nekk ci àdduna. bu dee yeneen réew yi nag dana xaw a jafe ndax yi mu war a àndal dafa. Sénégal la gën a yomb ci yow daal xob yi mu war a àndal yoo xam ne nii. xob yooyu pour nga yóbbu ci yeneen réew yi day xaw a jafe. no xob moom garaawul day dem. waaw day dem day jaar ku mën a doon daal ci àdduna bu ñu gisante fii. nga yor place bëgg nit ñi di la dikkal. di jënd force. waaw bu ñu gisante ci kàttanu yàlla dinaa la jox tàngat goo xam ne nii heure boo koy sangoo. sam benn jaay du taxaw lépp looy jaay du taxaw. bayra nit nag mën na ko comme par exemple ku mel ne Moustapha Naam bëgg a dem Real ak yooyu soxla bayra boobu mën na nekk. bayre moom waxoon nañ ci newoon naa la bayre. waaw. dafa bari façon. am na benn jaaro boo xam ne dama ko doon defar jaaro boobu nag la ñu koy defaree mënu su ko tudd sax ci tere. waaw dafa ëpp waaw. mais liggéeyal naa ko nit sax ñu teg ko sànni. ñu teg ndax bayre. ndax bayre. ma ne léegi bayra nit laa comme ku mel ne ay Moustapha Naam bëggoon dem Real wala Chelsea. genre joueur yooyu Iliman Ndiaye bëgg dem Real wala Barça loolu da ngay ñëw loolu nee naa la mas naa ci am naa ci ay ñu ma ci doon ñaanal ñu bari. da ngay ñëw ne ma damaa bëgg a dem bërëb sàngam. ñu xool wax la sarax ñi génne ñu defal la ñaan bu neexee yàlla ci kattanu yàlla bu ñu jaaree yow fi ñu war a jaar mën nga am signature dem. am signature dem bu demee itam bañ a toog ca banc ba di dem titulaire entraîneur bu neex entraîneur. loolu lépp amal ginnaaw rek. amal fi daal boo amee ginnaaw loo bëgg a def da nga ko def. loo bëgg a def da nga koy def. jërëjëf sëñ Modou Gueye Diwane Sylla numéro yaa ngi noonu ci écran bi ngeen koy jël bu baax a baax a baax a baax bu leen ko fàtte bu baax a baax sëñ Modou Gueye Diwane Sylla mi ngi def émission bu neex ci biir Tektal TV bu baax a baax a baax sëñ Modou Gueye Diwane Sylla léegi dañu bëgg a ñëw ci tamit beneen mbir wax nañ Bayra Ndiaye wax nañ Kaaraange léegi Evenberg yi ci dëkk bi nag nga xam ne que jigéen lan mel na ni ñu war a mel soit rafet nañ ci liñ jàpp léeg-léeg tamit âge bi commencé sori borom kër tëleen ñu dugg fu ne di ñaan lu léeg-léeg tamit ñenn ñi di xaar ay milliardaire yooyu loo leen mënal. waaw man de képp ku ñëw boo ma santee ne ma dama bëgg am borom kër. am naa ci tegtal yu bari yoo xam ne si nii su neexee yàlla waaw buñ ci jaaree fañ ci war a jaar. man nga am borom kër ci ni mu gën a gaawee. waaw nag kuy tànn moom kuy tànn ko am xaalis waaye nag. jigéen it nañu waxante dëgg. waaw booy dem di sëy yi da ngay sëy ci ko la mënal daal. ku la mënal daal waaye koo xam ne lebal suba liggéentil nangam loolu dafa métti. dugg jigéen boo xam ne da ngay sëy daal xoolal ci ku la mën a jariñ dara ku la mën a yor. ku la mën a jariñ. jeex na noob nag ñi nga xam ne que noob yow tubaab bam na ngodd loo ko wax mu def. kooku nee naa la mooy sa domaine. kooku nee naa la. noob ak fas gi. ne ma ne la maanaam yow fii ñu toog maa yow. sa ñi nga àndal laa wax. waaw koo ci xool ne maanaam am na loo xam si ni boo ko laajoon mu lànk. waaw. su la neexee maanaam non pour ma essayer ko fii ci sa kanam. waaw. xam nga yow xam nga ma bu baax a baax. waaw essai kay léegi kon man xool benn waaye rek mu jël kër Almadies rek jox ma ko nga fasal ma ko ne ko. gis nga ko am fii kër koo xam ne mën na la ko jox. non loolu ma bëgguma ko bu dee man daa bëgg lu ma nit di jox rek. mu doon tey ba ak bu dee jigéen la tey. waaw bu loo xam ne teg ci sa kaw. bu dee sa kër la waxuma ko ne dama koy defal kenn. waaw ndax yooyu nekkuma ci. caaxaan néew ma ci. su dee dafa fekk sa kër tey bu dee teg loxo ba ne tëddal mu tëdd. côté boobu nag moom saay loolu moo dem di sëyeekum néew nag ñi koy def yéen a ngeen xam ne ñoo yem kese gis nga man li ma gëm même ñaan lu nii pour ay ci góor wala ci jigéen liggéey bee tax ma ciy dugg nii rek mais li ma gëm góor war na am fullay jigéen bu la bëggul
bu fa nekk di corruption xaw ma corruption tamit bu ñu koy wax mën na àgg ci di jox yaay ji di jox papa ji di jox mag yi ñëw fa di foog xale yi yëpp fekk gëmoo ci xale bi nga bëgg loolu ku la bëggul bu mu la ëpp ful la bàyyi ko mu dem ku la bëgg nag bu mu la gën a gore gis nga booy message yu gudd ñuy tontu yu gàtt yooyu da ngay xam sa bopp teel a ñaan paas abale mais nekk fa di kii et puis tamit ki ñu doon lawbe ak géwal ak kii nga doon bii moom it mu lay jaay ni bu ko gëmal li nga doon gis nga boo demee soxla milliardaire bu lawbe am na milliardaire bu tëgg am na milliardaire bu wolof am na milliardaire bu géwal am na milliardaire bu géer am na foo man di doon nga gëm li nga nekk xam nga ay ñu lay xeeb ngay ñàkk sa bopp fayda am na ñoo xam du nangoo wax sax fen bokk naan nangam déedéet ñun surtout xaale ma jaxate kala la fa lan bokk ku nu xeeb ñu xeeb la ku nu bëgg yaa nu gën waaw façon boobu lañ gëm dugg ci lu baax quoi mais di topp ci jigéen di ñaan loo ko ak góor topp ci jigéen am na benn jigéen bu ma ko mas a wax topp ci benn góor rek mën na ko yow góor yi nin bare nga jàpp ci kii di ñaan lu rek ñaanal ubbeeku mën nga am ku ko gën mais fa ma ko waxee dafa dem tuuti mu gis góor ga déconné ba wan ko melokaan boo xam mën ko kii boo jugoon na kon mu ngi noonu man d'accord naa ñaar ñu nekk ci jàmm ab ay saay-saay jóge fële bëgg leen yàqal ñu ñaan la pour protéger. boo xoolee Cheikh fas gi ma lay wax. waaw. yàlla xam na ne mën naa ko wax ak nit sax mais pour ma liggéeyal ko nit sax yombut ndax liggéeyu ma ko ay lu ndaw de. lu ndaw lu rëy nga ko liggéeyal ay millions laa koy liggéey ko amuti million jur nga may woo. maa la ko wax fii kay ñu toog ku amut ay millions laa wax man. mais boobu ku ko xas amee million du échec moom day jàll force. nee naa la xam nga yow da ngeen di wax ay Cristiano Ronaldo man nee naa la boo wëree ba gis ku leen xam laa. waaw Chris Gueye la dëkku Messi la dem takke fa jabar. ak Rasoulaay te ñaanul ci benn sëriñ. Georgina fekki ko Argentine te Argentine nag Brésil ak Portugal derby leen mu dem takki Georgina te ñaanul fenn parce que fi mu gën a yàqulee la toll di fayeeku loo xam ne. xam nga ñaan gi gën a am doole moom daf ko am. non Chris moom waaw gan la am. mooy alal waaw alal bu wóor bi. moom mooy ñaan caabi boobu mooy caabi bi gën a gaaw caabi yëpp. mais nag dee leen sóoraale tamit alal loo bari fii jumaay Tuubaa nekk yor dajale xaalis àdduna bëgg ko jënd mënoo ci jot de bu dee alal la rek ñoom Amérique Canada yëpp bu ñëwee coupe du monde bu ñu amee victoire miracle la de xaalis am na fu lu mu tële de moo tax ñu jàpp ne même boo déggee ñu naan diw dim koo jënd boobu dafa fekk moo amul ngor rek boo yore ngor diw dafa jaay ngorom moom boo ko déggee rek amul ngor ba amul woon moom waxi am leen valeur seen bopp bul nit ki bul kii am dignité ak personnalité ci sa bopp bu baax a baax kon daal yow daal fas gi daal moom li nga ko wóoloo dafa ëpp de man daal nee naa la yow si jëmm yow waaw nee naa la yow xam nga yow laa jaan lool fii nga toog waaw nee naa la néew ma la ay ku nekk fee ku jege fee fii ñu toog fii man kay ñaari moom foofu la moo tax bu exemple bi day jafe parce que bu dee jigéen na amul benn jigéen bu ma Rihanna ak Beyoncé sax jëralul ma pour ñaanal ma pour ma jot ci ñoom bu dee tamit nit ku ma jox xaalisam tamit kër yi almadi ñu dem fanaan yi foofu Thierno di bañ a tudd léegi kon dañ koy delloo kon ci nit ñi nga xam ne dañuy ñaanlu ñi ñaan la koo xam ne da ngaa nekk Europe waaw nekk ak sa patron mu nit ku xonq waaw da nga bëgg mu jox la nopp mu jox la nopp mu diglu la waaw bu neexee yàlla ci kattanu yàlla parce que ñi ma lay wax nag amul ay 24 heures rek ñaari fan ak ñetti fan jooni def léegi dis mi àlla def léegi gis léegi waaw jeex na ko dégg ngeen ko kon fas gi wàllum nopp muy nopp nag ak noot dana wute tuuti na yëpp benn la noot patron bi ak nopp ku gel bi rek wala gel bi noot góor képp koo indaal mën naa ko ci jàpp mën na ko doon ci àdduna mais rab yi comme dini bëggaale ñoom dinañ def leen comme bëgg nit ñi mu tël leen rab yi dem di ko noob ak yooyu dinañ def loolu ñoom rab comme rab nit naan diw am na fara rab coro rab xam nga rab yooyu ñoo lay topp waaw heure soo demee ba nga xam ne tey nit dina la bëgg sax ñuy naqareel sa xol ngay indi ci moom ay xeex wala ay xuloo instant nga gis jigéen ñoo xam ne si nii ku nekkal rek ñaar fa ñett dañuy jékki-jékki attaqué la guerre ba pare après di rëccu quoi après di ko rëccu am ñoo xam si nii bu ñuy sëy daanaka tëdd góor ci kaw la la ku leen rey la ñemale jax na am na jigéen ñoo xam tamit dañuy namm seen borom kër buñ ñëwee tamit ñoom ñaar mel ne xaj ak mus te buñ soriwante mën a wax ci téléphone bi lu mu leen neex xeet yooyu yëpp xeet rab la daal loolu lépp rab da koy def rab da koy def jërëjëf sëñ Modou Guèye Diwane Sylla léegi concours nag xeetu xëccoo BFM bac ENAM gendarme xeetu xëccoo loo xam ne que ay mbooloo lan ay ñi ñu war ci jël tuuti lépp loo xam ne si nii nit da koy xëccoo boo ñëwee am na bu dee da ngay bëgg bac noonu ngi def ci carte mariage wala big bu bees boo ñëwee bu neexee yàlla di nga jàll ci carte yàlla di nga jàll incha allah waaw big bu bees incha allah ci carte yàlla big bu bees bu ñu essayé wul dara xam big bu mën na bees nit ki tamit di xool ba xam baax na essayé big bu bees boo xam ne bi déggoon ci rek xaw ma nag ndax man dina nekk big bu bees rek laa xam daal waaye li gën a wóor daal mooy na nga indil ma paquetu carte mariage ñuy carte rek waaw boobu moo wóor daal moom boobu laa pour muy liggéey tëj kaa nag mën nga ko ci wàllum sport mën naa ko
ah bon kon Argentine ak France ba nuy série noonu bu la neexoon booba nga tëj kaa yi waa Argentine dunduwal. wala football daal mën naa ko lool. mën nga ko daal lool mën a wax. ah jeex na kon tiro bi man de moom sama penalty moom xam naa ne moom wóolu naa ko daal moo tax gars yi jàng leen penalty bu baax a baax Sadio Mané dóor penalty bu baax a baax léegi sëñ Modou Gueye diwaan si la léegi dugg nañ ci rap dugg nañ ci cat dugg nañ ci kaaraange dugg nañ ci bayra dugg nañ ci lu bëri ak ndombo takk tul dugg nañ ci wàllum faj yi moom doo ko def. faj moom bokk ay AVC ak yooyu yëpp moom sa. yooyu moom mënu ma ko wax dëgg yàlla AVC du ma ko faj. mënu ma ko. cancer doo ko faj. loolu xaw ma ko mënu ma ko. jabet. jabet am naa ci xam-xam mais du ma ko faj. am nga ci waaw lu tax. non faj dafa xam nga. dafa sensible daal. dafa nekk comme ñun ci li ñu jàngal. wala ñaan ni gaaw mais xale moom ci affaire faj. xam nga du ñu ay gone sax mais. waaw fam fooy àgg. as boo xam ne boo fa àggee. dinañ la may ndigal ci nga faj. nga faj am foo xam ne moom boo fa tollee. dañ lay maytuloo xeetu faj am na xeetu faj yoo xam ne dañ la koy maytuloo. léegi kuy tiit guddi nag soit muy mag wala xale loo ko mën a. kooku bu ñëwee mën nañ ko jox loo xam ne mu dañ loolu yomb naa dindi. yomb naa dindi. loolu dara yomb naa dindi. kun liggéey nag mu bëgg a toj liggéey bi ñu naan ko liggéey bi suul nañ ko ci armée la xeet yooyu. kooku moom nee naa la képp koo xam ne da sa yaram dañ lay liggéey wala dara boo ñëwee sama kër ci tàng-tàng bi laa koy duree. ci tàng-tàng. ak liggéey bu mu mën a doon gura ngay indi gu xong ak ginaar ak puso lu war a tolloog 111 puso rek. soo ko indee ci tàng-tàng mu dindi ko. ci ak liggéey bu mu mën a doon. ak liggéey bu mu mën a doon ci àdduna. nit ki bu amee liggéey si ñi nan lay mel ak bu liggéey bi dañee. waaw xam nga tey man bu fekkoon ne tey nee naa la ni mbaam mu dee. mbaam tey bu dee woon fi tey. mbaam bu dee mbaam xoox wala mbaam mu àll. mbaam yii nii. mbaam sofi nopp bi féete kaw. mën naa ci faj dof. nopp bi féete suuf mën naa ci dof loo. mën nga ci kër sol ñaar yëpp nopp bi féete kaw mën naa ci dof loo. bi féete kaw mën naa ci faj dof. bi féete suuf mën naa ci dof loo nit. mbaam ci diggante bu gaaw yan façon dof yi nga xam ne yàmbaaleen dof loo wala. dof bi taxawaa dof xam nga am na ñoo xam ne yàmbaaleen dof loo. am na ñoo xam ne sax ñoo xam ne jigéen leen dof loo. ñoo xam ne xaalis leen dof loo am ba mu yàgg ñu ñàkk. am ba mu yàgg ñàkk yal na ci yàlla musa. saaru comme ku mel ne ay Modou Kaña Modou Diallo nga xam ne que dañ naan ko dof la du dof original mais du wax waxu nit quoi façon dof yooyu mën nga leen faj. ay Mohamed Mag ak Thierno ak yooyu. maanaam non am na ñoo xam ne maanaam bokk nañ ci nit ñi nii mais bu ñu participer ci waxtaan bi duñu wax logique quoi maanaam dañuy génn gaam rek xeet yooyu nga xam. yooyu yëpp moom am na si ñoo xam ne ak réewande la rek. réewande la du dara. kon baax na parce que nit dafa war a yaru ba mel ne docteur Wade. xam nga ñaare gis nga sax dof ñaare ñu koy faj ñëpp bu ñu koy faj ay dóor lañ ciy boole. ay dóor kon Modou Kaña ak Mokho ak Abdou Khader ak dégg nga sëñ Modou Gueye diwaan si la barke Rasulullah kon nee na daal léegi-léegi dof gi dañ naan réewande ci bokk ak yooyu yëpp ay dóor la ciy bokk kon léegi yow lan nga gis ne bëggoon nga ñu dugg ci waxtaan sa domaine la waxtu benn dem. waaw bëgg na maa sànni tuuti ci. waaw. tolluwaayu réew mi. waaw waxal bismillah discours. askanu Sénégal. sonn nañ fi mu ne. sonn nañ. waaye ñi jiite réew mi. ñi jiite réew mi ak ñi nga xam ne seen kàddu nit ñaa ngi koy bàyyi xel. war nañ leen a dimbale. waaw ndaxte Sénégal bari nay gor de. bari nay gor. bari nay liggéeykat. bari nay jaamukat yàlla. alal réew mi nag dafa féete benn pàcc. politique ma ne damay wax dëgg. da ngay wax dëgg. anuma politique ma anuma kenn ci politique. man sama mbir a ngi dox. macha allah. kenn joxuma sama xaalis. sama xaalis àndoog Ousmane Sonko yàlla ma ko jox. àndoog. su wootee jotee daal am naa ko may wateel. mais nekkuma naan kii laa àndal wala kaa laa àndal. ki ma sa wax doy daal wala sa mbir doy ma daal dinaa ànd ak yow. mais nañu ëlbatiku dimbale askan wi. ñi nga xam ne dañoo doon ay kilifa ci réew mi. ñu ëlbatiku dimbale nit ñi wax seen kàddu bàyyi xel nit ñi ndax tax. Serigne Touba newoon na. bàyyil xel ci taalibe bi bank ay tànkam. li bank ay tànkam bankutum xelam. bankutum xelam. waaw. ja nañ tourné. kilifa yi laa wax de. waaw. ëlbatiku bàyyi xel ci taalibe yi. ndax bu yàlla dogalee nga yor sa oto ba dawal ba egsi croisement Cambérène sa àddina day tukki xam nga nit kenn gënul kenn. amul benn nit bu gën kenn yàlla rek moo xam ki gën. ngay gis ay ndaw yoo xam ne ay ndaw yu ndaw lañ nekk ci yor loo xam ne mënut sax 3000. déjà. yenn saa yi añ sax bu jotee dañuy dem xooli dëj. wala ngénte. pour ñu dem añ li ma lay wax ne dama koo gis. alali réew ay pàcc bu néew yor ko. pàcc bu néew boobu tey moo waral tey yow boo jëlee fii taxi tey jëm sa kër. taxi bi doo ko mën a fay junni. ndeysaan. te bu réew mi bu xaalis boobu tegoon ci yoon tey
yow di nga mën a fay taxi fay bi taxi taxi bi maa junni doxale. taxi bi bu ñu ko waxee ne ko litre essence 2000 lay jar du ko naqari ndax xaalis baa ngi dox si ñëpp mais alal joo xam ne si ni pàcc bu néew a ko yor te nag alal réew mi du politiciens yi doon koy lekk de nekkul ne politiciens yi doon koy lekk waaw xam nga tey am na jigéen ñi tamit ñuy lekk alal réew mi de parce que léeg-léeg mën na lekk xaalis politiciens yi tamit. maanaam réew mi Sénégal daal bu fekkee dëgg nga bëgg ñu waxante ko di fi débordé dafa bari ndax fi ne tey bëgg na maa wax dëgg mais am na foofu tey fi ne boo fa dutoon sa baaraam rek xam naa ne ñu tàmbali la samp yoo xam ne sant la loolu lay bañ ndaxte man dama gis ci réew mi ñoo xam ne ay nit man maa la wax de man sañ mudu ay nit ñoo xam dañuy fayeku ci état wala ñu am fu ñu fayeku foo xam ne te bokkuñu liggéeyuñu fa dara loolu lan la mooy li Sonko doon réew mi kenn gënul kenn sañ seex kenn gënul kenn gis nga xoola milliard bi ma yor denc ko di ci dund lu neex yow mi boo ko yoree loolu ngay yëg lu neex moom ñëpp a koy yëg ñëpp moom lañ bëgg waaw lu metti ñëpp ko yëg lu metti ñëpp a koy yëg kon yàlla nañu yàlla defal jàmm suturaal ñu amiin te ñu jiite réew mi ñu bàyyi xel askan wi amiin te xam ne nag àdduna bii demut day jeex amiin jërëjëf sëñ Modou Gueye Diwane Sylla jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax a baax a baax gërëm nañ ñi seetaan Tektal gërëm nañ Ousseynou Ly fële ca Allemagne Cologne di suñ xarit di suñ lépp gërëm nañ tamit Mami d'enfant France gërëm nañ Sayer Fall Espagne gërëm nañ tamit Dieynaba Diabaté Allemagne Dieynaba Diabaté gërëm nañ tamit Abdou Khadr Wade nekk ca Barcelone Gandiol la dëkk Saint-Louis Abdou Khadr Wade bëgg Tektal di partager Tektal ak yëpp bu baax a baax a baax gërëm nañ Fat Diop Amérique Modou Samb bu Amérique ñi nga xam ne que Malick Jité Grèce ñi bëggee Tektal TV daal gërëm nañ ñëpp yoon bu mujj ci biir émission bi sëñ Modou Gueye Diwane Sylla bindal 77 bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul 872 41 94 77 872 41 94 benn bi 76 329 50 99 76 329 50 99 sëñ Modou Gueye Diwane Sylla nekk ci Almadi sëriñ bi nekk ci Almadi nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko léegi ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp gërëm na équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci Petit Sow Gaws Sow nekk ci sëñ Fallou Mbacke Diop nekk ci lars bi ak son bi réalisation bi soxna May Diop Baye Massamba Diop nekk ci beneen caméra bi Tektal TV gërëm nañ Zeynab Diop ak soxna Faat Jaxate ak nijaay Cheikhou Jaxate abonné leen Tektal TV bés furus bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko abonné nag doo ci fay dara sëñ Modou Gueye Diwane Sylla yal na yàlla yokk ndam yeeg résultat yi jërëjëf